xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme niñ ko daan defee saa su ne dañ koy commencé ci combat bi nga xam ni moom moo waroon dox ci diggante Sa Thiès ak Ada Fass combat boobee day dootul am ginnaaw ab annonce boo xam nag loolu yi day daan nay kon tas yaakaaru amateur yu bare bari ci wàllum làmb ñu yàkkamti woon lool doon xaar affrontement boobee waroon dox ci diggante ñaari lutteurs yooyee nekk en pleine ascension buñ sukkandikoo ci ay sources yu bare bari nag affiche bi daan nañ koy compromis ginnaaw ay rebondissement yu bare bari rawatina épisode bi nga xam ne nag moo amoon ca Paris ginnaaw ab désistement de Sa Thiès quelques jours plus tard. Présenté comme le nouveau roi des arènes, sa victoire contre Modou Lo, Sa Thiès ci boppam nag daal waroon défier Ada Fass, récent tombeur de Eumeu Sène, mais ce duel n'ira finalement pas jusqu'à sa concrétisation. À la place ab nouveau choc daan nay koy préparé ci diggante Siteu ak Sa Thiès boobee day mën naa nekk combat bi nga xam ne kon moom mooy hérité combat bi waroon dox ci diggante Sa Thiès ak ki nga xam ni moo di Ada Fass ab affiche boo xam ni ñoom ñaar ñi tax jotoon nañoo bëri ci atum 2016 Siteu ci boppam Sa Thiès daal di koy daanoon jamono ji kon ñuy wax ni occasion la ci moom ngir nag mu daal di jël revanche am ci ab combat boo xam ni mën naa mettre en jeu les titres symboliques des rois des arènes ak li nga xam ni moo di empereur des arènes. ci loolu yi ba tey Baye Ndiaye di àddu ci mbirum Franc Ndiago bi nga xam ni moom mii day ñu ngi koy faral di gis muy def ay sorties yu bëree bëri di wax ci làmb ji ni muy doxee waaye digganteem ak Sa Thiès ak Balla Gaye loolu yi nag Baye Ndiaye bi mu jàkkaarloo ak ki nga xam ne moo di Fadam Ndeye daan na ci àddu ni Franc ci boppam nag dafa war a xool communication am ndax mënul nekk daal lu ko neex rek mu daal di koy wax. di ñaan ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi ngir dara bañ leen raw jërë ngeen jëf